Allah, Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandirabe julbe musibe teddube ko tintinde bandirabe ziyara mo batten kala hitande ndelo hitande kadi eden ganni wadde dum nende nogas enay lew decembre hitande junnaaji didi e sakko e jeedidi woni 2017 le 24 decembre 2017 eden balnu ahlul bayt en rasul sallallahu alaihi wasallam ambe do hen amerique bandirabe no dakke e kewal kadi hik herma en nan surprise ji mawdi de wonno en dami hobbe umurobe ha senegal to bangi julkubi e to bangi ha plaaden fof dum no hodo manki bandira fof ina tiddinire e jammo mo ganda won sababu dum go serif alhassane salmane aidara kanyum sohna gogo aidara yanti ahlu bayte fof ko mi do amerique hay goto dabaka hen enen kala poti hen no bandira fof nodda e kewal tenki non bandira bi tilonnabe odon ko non je golle de kala ko walande ko watte do hen ko yamirol mo don inshallah molana on jaraama on beltanaama on bismaama hoto mo manki debbo hen nan e gorko inshallah molana ko musidi mo sil mon cheikh mamadou dia totum ba heewi ni beeri on jaraama yo allah hokken wadde ko min den bos bi ñepp don xaar yeksina muy ziar general bi nga xamanteni cheikh alhassane aidara daf koy amal at bu nek and ciek soxnam gogo aidara di ci wo mbok julit yeb di ci wo mbok talibe yeb kagn la le 24 décembre 2017 ci Cincinnati Ohio di ci wo kep ko xamanteni rek kilifa diine nga di ci wo kep ko xamanteni rek kilifa aada nga di ci wo suñu mbok mouride di ci wo suñu mbok tidiane yi di ci wo suñu mbokk xadir yi bayyi wuñu suñu mbokk ñafen yi ak suñu mbokk layen yi di ci wo bepp sénégalais rek bo xamanteni yaangi états-unis wala nga nek à travers le monde entier di ci wo ñi nga xamanteni yit ñom ñoy wuyo baatu ashhadu alla ilaha illallah ashhadu muhammadur rasulullah di joxante nak rendez-vous ñepp ak kep ko xamanteni rek soppe cherif alhassane aidara nga ñi ngi lay wo ci bëss bi nga xamanteni kep ko xamanteni nek nga Cincinnati rek bëss bi sa bëss la ren nak ñu am ci invité bu mag bo xamanteni dimension internationale la am ñukoy wax oustaz pap am bu ñëwé mbokk oustazam yi nga xamanteni ñoo fi nekkon daw ak dawati geej ñom ñokoy dalal ci événement bi nga xamanteni moy événement cherif alhassane aidara waye moy événement wu Cincinnati kon mbokk yi ñi ngi jox ñepp rendez-vous le 24 décembre 2017 fi ci Cincinnati Ohio ci ziar annuel bi nga xamanteni cherif alhassane aidara mo koy amal